أيس مني الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل فندري بأهل بدر الأسود الكدري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokki jullit yi seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe wax ji nag du gudd liñ ci wax moo di leen fàttali rek nga xam naa sax fàttiwu leen ko waaye nag dañ koy yeesal mus bis bi ñu dëgmal mus bis bi nga xam ne ku baax ku tedd ki moo ko digle woon santaane woon ko maanaam mi ngi koy fàttali mooy màggal gi ñu jëm ren dafa dëppoo gaaw safar bis mi fi jógee woon ci tukki bi xam na sañ moo ko santaane woon li ma ci sama borom defal sama bopp doyu ma kon nag daal bi ngeen dimbali ma santale ma ko ngeen tudde ko ak màggal nag kenn ku nekk fa nga nekk sa njaboot na nga woo sa njaboot gépp bégal leen ba tax na ñuy dem di dem ba yàgg taalibe yi seenu xir ak seenu bëgg sëriñ bi ak seenu fonk ndigal sëriñ bi moo tax ñu tuddoon ko ak tabaskiwaat mu leen loolu yi na ngeen ko mën a wax loolu biddaa la kenn ku nekk nag kii defe ku nekk fa nga nekk fa sa kër na nga dajee sa njaboot bépp bégal leen nag du ko tàmbale ci ginaar ba ci këleem lépp lu ci waay am rek na ko ci def ma ko ci defal ci sa bis bi bi sëñ Fallu toogee nag moo daal di andi bis bi fii Touba ndax moom ba muy dem daf ne woon tukki bii may dem lépp lu ma ci am bu ma dikkee naka ba ko julli yëpp nañ ma ko bokk julli yëpp lu ma ciy lay bu ma dikkee naka ba ko julli yëpp kon nag loolee moo tax sëñ Fallu it moom tam daal ci baaxam nga ak sellam nga ak teddam nga am ja moo tax moo di ko ci dëkk bii ne nañ ko ci dëkkam bu tedd bii nga xam ne lu am rek fii di ko jëlee bu ko defee bokk yeeg julli yeeg ñëpp mën fee daje ba xamante ba jarañante dimbalante loole sëñ Fallu ko def njàng xaram yi mi ma daa digle itam noonu ma ko daa digle rek dara soppiku ci ñetti kaamil ñu jàngal ko Seexul Xadim di leen fàttali itam li nga xam ne moom la suñu borom santaane ci mbay muy asaka na ko julli yëpp génne ñi ci taax yeeg ñi liggéey ci taax yeeg ñëpp nañ génn asaka ji ñu sant itam rek ñi nga xam ne ñoo la bokkal sëriñ bi ndax benn toogee ba tey ñu ngi jàpp ci liggéey bi maa ngi leen soññaat nag ci liggéey bi rek liggéey bi fi nga xam ne moom la sëñ bàyyi woon lu ma ñor la te mi ngi wii rek nañ ci jàpp woon jumaay Tuubaa jaa ngi fi jumaay Ndakaaru jaa ngi fi université baa ngi fi te lépp moo ko joxe woon digal kon nag mu sañoon lépp yemb suñu loxo liñ ci dolli moo di sant leen sant taalibe yëpp sant jullit yëpp daa bëgg ndañ ci loolu yi suñu borom santaane ñëpp dëkk ay jullit dëkk kenn buum loolee ma leen ñaanoon nag may ngeen ma ko kon nag sant naa leen ci bu baax a baax a baax jàpp yi te itam yéen a koy jëfee di ko wax seeni kàllaama fu ma toll seen wax ngi dikk ci man rek ngir yu boobu loolu suñu borom defal na ci lépp ba ren jii koor gi kori gi tabaski gi àddina sépp ko marché mel ne loolee dara indi ko lu seenu ñaan gi nga xam ne nangul ngeen ma ko di ko ñaan daa ko ñaan moo ko andi kon nag maa ngi di sant di leen gërëm lim ci dolli nag Cheikh Bass mi ay wax ngi dikk ci man yoo xam ni li muy wax loo ma ko te lu mu wax rek maa ko wax lu mu wax rek sama kaddu la bàyyi ko lu mu wax rek sama kaddu la bàyyi ko kon nag maa ngi leen dénk ngeen jàppal ma ko bu baax te téyal ma ko bu baax a baax a baax a baax ndax lépp lu mu wax rek sama kaddu la ko waxee kon nag loolu yi ñu ko daa wax neen wóor ne waxuñu lu ñu xam kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm di leen soññi rek bés baa ngoogu nag rek kon nag déwénati te daan ko def déwénati ay déwéni déwén daan ko def wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu نفعتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا لحاس عبد الله خادم الرسول هنا أخرى عصمة وخير رسول